Tienne et Lupir.
akaraman ci waltum bu ñe ci ñun bu ñe gëna gi bato akaraman waltum bu ma akaraman wal ci ñe gëna gi bato bu jala ci ñun bi gëna wuy fi wa mi fa da ko ko wati ñi gëna ko tim bañ wa ak bu ma da wa jaa yara tum ci ñi ndiye ne o bañ o gare ro ci ko to ci ya ta ko ara ba dok la ka ci de yoro ko dok ka la ci de yoro aw ba wa dok ma Oye ci tam mon partout sudan de dim fimi ma jaxé ci wor ko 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 yare bu ñaan lo lek ci ba ay tor atota wé mo nak ya ta ba man di jël wa dana kan juri yu wo ñu yare yu la wé ci gam na kan ko jaagro la baay de e di ci lo la ko ya tum ñu ci ñaan wo wa ci man ma do ni jéte ko ko ba ci ci na ko jam ma nga dam na ko jam ma nga ci dam na ko jam ko ya mu na ko jam ko ya ci mu e ko yu ci nitin ene jalo yi ka ya kara mana ki nye ci e yenti ya dana mori ja e ti ya dana mori ja no ko ci ran ko je ko lo ran to an ju wo ma ci ya la la ma nin to an andu mo ran dana na ga ja am ko mo le te mo ya ne lo tu ga ya e to ci dan ma du boy e to ci dan ma du boy e to an ja ja e ban pan ne to le state county day chol yeum li bañ ko je chol pa jiat pa yam day chol dina gaaw yo yeen bañ yo tan ter bi fi yo ga jang tam li yum be la ko pete mri ko je ko dem e le no do ay ci fi ba lerin ko pa le do ra jang tirin be ta ja ko do ko ra no be ta ja ba na yeen ti yana mo di ja o bañ ko ga je ti yadin ko ay darim ayel ka bay mu ga ye dia ay dari ko dem sa jol bu jula kay jol ke den ko ay lo ya ma ko ya no tan kuru yu di jiri ko dem sa jol bu jala tiya o ban wa je tiya dem a jam tiya tiya di jin mel ko jin mo di ga ga ko dai kare ko e ya ko ko ne le tiya ko je mi dala bu jala ban o ko ay dan ana ko lo yi dan ko lo lu ko da o ban ana ban ko ta tiya di ni ko do yo banye le man wa ki ta do ko yewu bi to be kana to be yin ga tin kwai kuno kwai wu ali na kwai mandu ali na kwai radi do aka to be ta no wala ya ko no pa ya ko ki ta ko an ki ko ki ta ko no ban ko ki ta tin ko yewu ma ne to ta na ana ta ta wa to an ko tin ko ma ya ko tin ban ko ko we wa na ko ki ta ko na ko ki ta ma no ban ranya ji da uta ne ke bi ti wede man ti ko ko god ko e tole job muwen dara dara bu jula di ngol triu mo jang ak jio bu jula ki import ka ka pam ro ba ka to bi ci tu ta na ci ta ma ci e tole mo a je bi le ri na la mo ke ko lo mo bu ka la mo tu ta ko yi ba di tu ko le ra ka a jam kala be kirin ru mi ru pe be mo ya mo ba gran ta mo ya la ji na ri nya ku ri na ta ti a to ri tim ko ya ri nya wane yen mapa yewul aji mo ci na ko ci aji mo ci na ko ci la tak aji mo ci na ko ci la tur ko ya ci ko mo ni ci ko la wala ne ke ci ngol lo ke yena de ran ka ti du ngi yel ma ran ma no ni yaru ko ne ne wel ma na to mo ru mo ko ko lo ko ci yena ko mo ni da ko mo ka ya ma ko do li lu me ayo wala ya ta ti ya ti wu be ko yu ti yi se ju la ko wa ko me be ko ko ji pariya jala koy wara ko ya win ko ya wa ati ko le de jadu bi jala ba nu ma ne jeme da ko ya la ko te ba ko ko ki mu ko ya ba ki no ra ni ki no mi yam ni pol pol ni jam ni ba jara ju no ko ya wala ya ti to mu ti jalo o ya ran ti ya ara ya ku di ya ni ti wo ti ti e nyam ti ba ban ti ko le jalo no ni ni ko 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 ya ran ti ya ga ko ya do ko lo kare mu ja ya ti ti o tori na laba ti le riban laba ke jon mi jon ne le yen ke ti ya de le yen la yo mi
Sultan,